entrée Siteu bu Lansar yàgg na lool ci buntu bi moom Siteu préparateur mystique mi ñoom ñooy dugal mystique bi moom Siteu bu Lansar lalal nañ Siteu am njoor lii mooy am njoor am njoor njoor mooy lan buur yi bu daan xare ji lii la leen di lalal Mbaye Gueye bu daan dugg ci arène bi lii leen koy lalal Moustapha Gueye lalal nañ ko ba tàyyi lii mooy am njoor am na njoorum juróom-ñaari mètre njoorum juróom-ñaar fukki mètre sax am na bu talalee mbër da ciy jaaxaan da ciy xalam da ciy dox wala lu ci def boo ci jaaree takk bu la takkoon day toj day tekkib takk lii loolu mooy njëriñam tekkib takk lii mooy am njoor bi ci kaw ak bi ci suuf ban moo gën waaw boo xam ne dañ koy féetale ci kaw waaw loolu malaanum njoor lañ koy wax lii mooy xabanum njoor dañ ciy jaar di jéggi am na ñoo xam dañuy taxaw di jat ngay jaar di jéggi nga dem ci aller retour am boo xam dañ la koy mbaar takk buñ la takkoon day tekkeeku lii mooy am njoor keroog bi Ibrahima Ndiaye di bëreeg Boy Niang ci njoor mi la jaar moom Ibrahima ñu bëree bu metti ndeysaan ndaanaan la ku mu mus a sëq sa ngem moo la man ak koo mën a doon bu Ibrahima sëqee sa ngem moo la man Siteu ngi noonu xale bi jógee Lansar Siteu bu Lansar mu ngi noonu le gis naa fi ak dëkk garabu sidéem laa fi gis mu ngi noonu le lambu jàmbaar a koy def lambu jàmbaar a koy def keroog bi fi balak doom jógee ci la lambu la ñu wute leen waaye xale bi li muy traîné ci mbooloo bari na waaw lu maa la wax lii boo ci jaaree takk buñ la takkoon day tekkeeku man maa la wax lii moo dim njoor buur yu bari dañ ci daan jaar Damel Samba yaay keroog bi muy xarit ci la jaar Lat Joor Ngoone Lati Jóob keroog bi muy xarit ci la jaar Tafsir Maba ci la jaar lii moo dim njoor njoor maa ngoog njoorum kaw ak njoorum suuf xale baa ngi ne le di diri taxas gi wallaay ndeysaan taxas nag secret bu baree ci nekk moom taxas fi Siteu war a jaar fi lañ koy diri moom taxas gis nga morso bu weex lañ takk ci kaw taxas gi xam lépp wax lépp baaxul waaye taxas gi Siteu ngi noonu dugg si le phénomène de Lansar Siteu bu Lansar ñu ngi diri njoor mi njoorum kaw njoorum suuf gis nga ñu ngi ko mbaar ci kaw am na saafara suñ koy sotti Siteu nag kanam gi sax mënoo su koo gis dafa kagulewu ndax ay gàllaaj kanam gi sax dafa kagulewu ndax ay gàllaaj nee na woon Lac de Guiers ëppoo may mbokk bari naa ñu may ñaanal Siteu bu Lansar a ngoog Siteu bu Lansar tambulan sa bee baa ngoog Siteu nga jaar ci kaw njoor mi xoolal njoor maa ngi nii wax naa la ko moom xam na ko moom Siteu xam na ni njoor lay jaar Siteu ndeysaan ñu ngi diri njoor mi maa ngi nii wan ko ginnaaw mu rambo nag dëgg-dëgg nag am caxat la rango Siteu ngi noonu le mu ngi noonu le moom Siteu day wàññi paa yi muy dox ci njoor mi jéego yi muy jéggi ci njoor mi lay wàññi Siteu bu Lansar mu ngay suy moom Siteu
ay waay ji lamb ay waay ji lamb ak Siteu xale bu Lansar ba ngoog nee naa looy bañ mu yegg si bul ko jàppalub dégg xoolal ma lii rek Siteu dafa kagulewu kenn mës ta gis lu mel nii lamb ji lépp mystique la moo Siteu lu muuroo nii moo Siteu lu muuroo nii toj nañ glace ci tàng nooy dugg ci géew bi Siteu bu Lansar xale bu Lansar baa ngoog xale bu Diamaguène baa ngoog xale bii moo ni Tidiane Faye jox ma takk xale bii moo ni nees jox ma takk muy Siteu bu Lansar xoolal ni mu def stade bi moom Siteu